tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk bu fekkee gën nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire moo ngi doon leen like vidéo yi loolu dina si am solo ñëw si vidéo bu am solo def ay jàngat mu mel ni domination bi nga xam ne nag amoon na diggante Afrique ak France waaye surtout France ak Sénégal bi nga xam ne nag tey si la ñuy wax mu nekk nag loo xam ne mën nañ ne mu ngay commencé dañ donte français yi ñoom xamuñu ko waaye nag mbir mi ma ngi dañ si leen ñëw tey ak ay jàngat yu am solo waaye ay révélation yu pertinent yoo xam ne nag des na ko si amal fan yi gis ngeen coow li nga xam ne nag am na mën nañ sax du coow waaye nag Macron moo yëkkati woon ay kàddu premier ministre Ousmane Sonko daal di koy tontu mu nekk nag lu am solo ñu gis tamit jëf ju am solo ji nga xam ne nag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy def te loolu nag nekkul lenn lu si diggante France ak Sénégal mu nekk ay mbir yu am solo nekk ay pas yoo xam ne Sénégal jamono bii ñu ngi koy teg surtout seen diggante ak France nga xam ne nag ñu bari ñu voté la gouvernement bu bees bi bokk na si diggante suñu diggante ak France ñu jéem a xool neneen nu ñuy doxee pas continuer li nga xam ne moo doon am suñu diggante mu nekk ay jàngat yu amoon solo ñu teewlu ko. keroog rek maa ngi koy wax Xaadim Seen nee naa ko domination bi day jeex maanaam liy waral domination jeex mën naa la wax lu doon moo tax domination day jeex domination li tax muy jeex lii moo koy waral maanaam génération yu bees yi nga xam ne ñooy ñëw nga xam ne fi tubaab yi di jàngee ñoom foofu la ñuy jàngee. bu njëkkoon am na yenn université yoo xam ne ay université yoo xam ne exemple ay tubaab rek wala ay doomu borom alal ñoo fa doon jàngee léegi université yooyu ñooñu fa doon jàngee ñoo la plupart ci ñoom ñooy diriger àdduna bi léegi nag loolu amatul léegi fépp foo xamante ne doomu borom barke wala mën naa wax ne doomu borom alal yi dañ fay jàngee doomu baadool yi aussi dañ fay jàngee. xam-xam bi nga xamante ne moom lañ daan xam-xam boobu léegi dafa yaatu léegi ñëpp a koy xam lii moo waral changement ak domination day jeex lii moo waral changement day am domination day jeex tey boo xoolee booy bi fi Malaw dugal nii muy wax ñu invité ko ci émission ñoom Sanjogu booy bi boo xoolee da nga xam ne ku intelligent la. démb aussi Badiane dugal na fi benn jeune boo xam ne buy defar ay drone yu am solo mu koy defar moom ci boppam moo ko créé di ko defar loolu beneen firndeel la buy wane que ne intelligence bi nekkoon ci tubaab yi léegi mi ngi ci nit ñu ñuul ñi. leneen ñëw dolliku ci mooy réseaux sociaux yi lépp loo xam ne tubaab yi ñu ngi koy découvrir wala ñu ngi koy xam africains yi ñu ngi koy découvrir te aussi ñu ngi koy xam. waaw lépp loo xam ne rek tubaab rawee woon na ko nit ku ñuul tey nit ku ñuul dab na ko ci loolu moo xam ci bépp secteur moo xam ci sport la moo xam ci politique moo xam ci lépp moo xam ci découverte lépp loo xam ne tubaab bi da ko doon def nit ñu ñuul ñaa ngi koy def ba ci léegi nit ñu ñuul ñi seen ay mooy seen fusil yooyu di dem ci kaw ba léegi nit ñu ñuul ñi aussi commencé nañu yóbbu ñoom it seen ay fusil yooyu di dem ci kaw ñu koy wax spaceship yooyu maanaam ci anglais ñi nga xam ne ñooy dem ci jaww ji ci weer yooyu nit ñu ñuul ñu koy def kon maanaam tubaab rawatul dara ci nit ku ñuul ci lenn lii nag mooy waral domination day jeex parce que tubaab li mu rawee woon nit ku ñuul li mu rawee woon africain yi mooy ñoom ñoo ñu njëkkoon yeewu wax dëgg yàlla tubaab ñoo ñu njëkkoon yeewu parce que waaye booy bi wax na ko léegi nee na relation France ak Sénégal ça fait 400 années xam nga 400 années ñeenti téeméeri at 400 ans maanaam lu bëri la xoolal 400 ans ci ginnaaw nga xam ne boobu suñu mag ñi fi newoon amuñu woon xel amuñu woon xalaat comme ni tubaab yi amee woon xel tubaab yi xam ne ñoom yàlla mayoon na leen xel ba ñu defar ba ay bateau dugg ci bateau yi ñëw pour mën a découvrir Afrique ba pare mën leen coloniser
jamono jooju sunu maam yi ci jamono jooju amuñu woon xel yooyu waaw loolu moo tax sax ñoom affaire esclavage yi fi amoon ñoom bi ñu ñëwee dañ doon jàpp suñu maam yi di leen jaay ci ay prix yu yomb ay seetoog ay yu kenn xamul temps boobu loolu moo amoon xam nga loolu moom jamono ji mu amatul jamono ji def naa ne tubaab bi gënatul yeewu nit ku ñuul ba naan da koy ñëw di ko jaay voilà léegi nag loolu moo tax domination day jeex domination moom day jeex léegi nag néocolonisation bi am nga xam ne France dafa bëgg continuer di dominer Afrique loolu mënatul nekk loolu ala kulli alin day jeex pourquoi muy jeex mooy comme li ma wax léegi rek maanaam ñoom gënatuñoo yeewu africains yi jeunesse bii ñëw nga xam dañoo jàng comme ñoom ni ñu jàngee ñun noonu lañ jàngee lépp loo xam ne ñoom ñu ngi koy xam ñun ñu ngi koy xam lépp loo xam ne ñoom ñu ngi koy découvrir ñu koy découvrir loolu moo tax domination day jeex léegi nag France il faut que mu accepter su bëggee mbir mi yomb ci moom voilà France su bëggee africains yi tàggoog moom ci jàmm ju baax ci jàmm ju rafet comme boobu léegi ñi ngi séq jàmm di liggéey ñu ne ko waa France depuis 400 ans France mi ngi liggéey ak Afrique ñi ngi liggéey waaw même su fekkee doon na nax africains yi nax boobu day jeex tey mi ngi mel na nga yor ab gone wala nga yor ab xale sa kër doon ko nax di ko jëndal ay tàngal ak yooyu bu demee ba xam ne tàngal yu ñu koy jëndal arrangé tu ko day taxaw ni la man kat soxla ma tàngal yi may jëndal noonu la mel rek France fu mu toll nii garantie bi nga xam ne garantie woon na ko xaalisu Afrique mu nekk 17 pays yooyu nga xam ne moom la ñu wax loolu dana dem ba jeex loolu moo tax Mali fippu Niger fippu Burkina fippu dëkk yu bari commencé fippu loolu moo ko waral léegi nag moom mooy li ma wax léegi France na accepté loolu kese la na accepté jéem a woow ak te France ñoom xam nga tubaab am na xel mais benn instant xelam bu bëri moo koy yóbbu mu mujjee dof day mujjee xaw a con looloo koy indi maanaam bari xel ba xel bi ëpp da ngay mujjee con parce que ñoom tey li ñu waroon def mooy tey France tey lii la waroon def dafa waroon xam ne comme léegi africains yi yeewu nañ mu ni léegi xaaral ma woo africains yi ñi nga xam ne mooy 17 pays yi nga xam ne maa leen yilifoon maa leen garanti loon ak seen xaalis léegi xaaral ma woo leen ñi organiser ay séminaire wala yu demee noonu ñu toog waxtaan tey noonu la waroon def su leen wooyee ni leen léegi ñun nan la ñuy def ba liggéey léegi yéen seen ressources naturelles yéen a ko moom seen koom-koom yéen a ko moom te léegi yéen am ngeen ay jeunes yoo xam ne macha allah jeunes yi am xel yu mën a liggéey am ngeen lépp léegi nan la ñuy def ba liggéey loolu mooy wax ji moom noonu la waroon def France tey noonu la waroon def dafa waroon woo 17 pays africains yooyu ni leen ñëw leen ñu toog waxtaan nan la ñuy def ba liggéey su fekkee ñooñu indi seen ay proposition ñun kat suñu amee ressource naturelle bu mel nii wala lii ak lii lii la ñu soxla ku ñu si jàppale ñu exploité ko buñ ko kiiwee su fekkee nga am tant pour cent ñu am tant pour cent su ko defee ñuy continuer liggéey loolu kay defe naa dara nekku ci mais boo jàppee ni yow da ngay jaay doole wala nga dem ba nga commencé dugal mbiru terroriste ci biir Afrique mu jaral la nga yëkkati ay arme di ko jox ay innocent yoo xam ne xamuñu dara nga leen di nax di ko jaare ci seen ay diine naan leen yéenee jullit bu baax bi ñee ñooy jullit bu bon bi di leen financer di leen jox ay arme ñiy rey seen moroom jullit pour que mën a déstabiliser dëkk boobu pour que yow nga mën a continuer di dominer su fekkee France dafa dem ba yegg ci xalaatin boobu moo lay won ni ñoom dese nañu am xel waaw ndax bu ñu amoon xel du ñu xalaatee noonu bu ñu amoon xel amul benn terroriste boo xam ne France dina la jàppale nga naan da ngay jéem a def affaire terrorisme parce que armes yi ni yor ak moto yi ni dawal nii yëpp France moom moo ne ci ginnaaw voilà léegi nag France moom ci boppam na toog xalaat xam ne àdduna dafa changer waaw àdduna dafa changer na toog xalaat na woo africain yooyu dëkku africain yi na leen woo waxtaan ak ñoom ni leen lu ngeen d'accord ak man ma d'accord ñëw leen ñi liggéey lu ngeen d'accord parce que yàgg nañoo liggéey duñu ànd liggéey plus de 400 ans ñi ànd di liggéey ñi ñëw ba fii ma leen di jéem a teg loo xamante ni du ngeen ko bëgg wala du ngeen ko attan léegi yéen xool leen nu ñu mën a liggéeyee rek ñu liggéeyoo ko loolu mais moom loolu France loolu su ko defoon africains yi ay góor lañu dañ nga léegi kon ñun nañu def nii liggéey léegi suñu gisee suñu amee suñu ay ressources naturelles loo xam ne dañ ko bëgg exploiter
ñun nga ñëw jàppale ñu si nga am tant pour cent ñu am tant pour cent loolu suñ ko defoon jàmm rek mooy am jàmm rek mooy am mais boo bëggee indi beneen façon doxalin loolu du dox loolu du continuer parce que France bu dee affaire terroriste yooyu mu def jël armée bàyyi ko ci dëkk yi def ni loolu day continuer loolu du continuer loolu dina jeex yàgg dafay jeex yàgg dafay jeex kon nag France gannaaw yéen ay intellectuel ngeen yéen a ngi jàng yéen a ngi ci université yi xam ngeen lu bëri fexe leen ngeen toog ngeen xalaat parce que seen domination bi ngeen def Afrique day jeex ngeen bëgg ko dafay jeex ngeen bañ ko dafay jeex kon ngeen teel leen ngeen xool na ngeen di doxale loolu moo gën ci yéen mais bu ngeen bëggee continuer forcé wala ngeen bëgg def ne yéen ëpp xel nit ñi affaire terroriste yi yëpp day jeex fii voilà terroriste yi am Afrique yëpp dina mas a jeex moo xam Boko Haram la moo xam ku mu mënti doon ba yi nekk ay Somalie am nay terroriste ak fépp Bénin gis ngeen Bénin terroriste yi yëngu na fa démb xam nga bari ci démb maanaam fépp ngi am ay terroriste li ko waral ñoom ñoo ne si ginnaaw te loolu dina mas a jeex ba ci Cameroun yooyu yëpp am nay terroriste voilà dina mas a jeex te yooyu yëpp ñoom ñoo ne si ginnaaw léegi nag il faut que ñoom ñu toog yeewu xam ne li ñu bëggoon mënatul nekk domination boobu day jeex mënatul nekk nañu toog xalaat doxal seen xel waaw waxtaan ak africains yi jéem a indi jàmm su ko Afrique moom koom-koom bi mën na ko bokk ak ñëpp Afrique li mu am ci koom-koom mën na ko déjà boo xoolee li am Guinée Conakry ci ay ressources naturelles li am Congo ci am ressources naturelles ak ay Sénégal ak Mauritanie ak Mali Gambie yëpp rek boo ko calculer buñ ko doxalee ci yoon ci normal waxuma Afrique mais li Afrique yor ci ressources naturelles mën na dundal àdduna bi pendant 1000 années maanaam junni at yoo xam ne ressources naturelles yi nekk Afrique mën na ko dundal àdduna bi waxuma dundal Afrique de dundal àdduna bi la àdduna bi yëpp li fi am ci ressources naturelles ci biir Afrique mën na dundal àdduna bi lu ëpp pendant 1000 années kon xam nga ne loolu suñu dawalee suñu xel dinañ ko mën a jëriñoo te du ànd ak ay fetal ak ay xeex waaw mais lépp rek ñàkk xalaat ak goreedi moo tax ñi indi ay rebelle ak ay terroriste loolu dara jaru ko nit bu ngeen nekkee intellectuel da ngeen di toog ngeen di xalaat ngeen waxtaan su ngeen waxtaanee di ngeen juboo waaw mais bu ngeen jàppee ni yéen a gën a muus nit ñi wala yéen a leen di continuer dominer loolu du continuer waaw loolu laa ci doon wax asalaamaaleykum wa rahmatullah